aca ndeysaan final raw gadu diggante Mbaye Ordi bu Diamniadio Yalla Kobalé bu Mbulum Mbaye Ordi Yalla Kobalé final aca ndeysaan di bëgge waa Mbulum di leen kontaane aca rawatina waa Diamniadio boori géej bëgge naa leen siyaar naa leen aca ku mel ni Yaxya Diouf borom Diamniadio maa koy bëgge di ko siyaar rawatina Zilo TV borom Diamniadio bëgge naa ko siyaar naa ko ndeysaan baro bodo iri gogo maliko de ban baye bugatero bagi waaw aja di bëgge Biram Faye sama policier bi bëgge naa ko siyaar naa ko aja ndeysaan Modou Loum maa ngi koy bëgge di ko siyaar képp kuy homme de tenue rek bëgge naa la siyaar naa la waaw aca diggante Diamniadio ak Mbulum ndeysaan Yalla Kobalé bu Mbulum Mbaye Ordi Yalla Kobalé jël na ko daan na ko Yalla Kobalé daan na Mbaye Ordi Yalla Kobalé bu Mbulum daan na Mbaye Ordi Yalla Kobalé bu Mbulum amaama Mbaye Ordi aca félicitations à Yalla Kobalé di courage à Mbaye Ordi